jamono bi nit ñi da ngay gis ku nekk di jàngale diine di jàngale diine di jàngale diine boo ko ne luy sa métier du la ko wax te ku amul métier warul jàngale diine nag ku amul métier warul jàngale diine dañu bàyyi ñi am métier ñuy jàngale diine moo gën parce que diine ku koy jàngal dafay fekk nga am sens de responsabilité te ku amul métier nag man gisuma ni war nga jàngale diine il faut que ñu encourager nit ñi ñu wut métier parce que farata la toog noonu rek dans un continent où les gens ne travaillent pas kooku baaxul il faut que ñu encourager nit ñi ñu am métier parce que farata la man de loolu laa ci xam-xama ci leneen bu ko defee nag man gisuma métier bu ma exercer wul ci àdduna man gisuma ko parce que looloo war dama xëy rek lancé ci affaire mbay ñaari at laa ko def am ci dara gis ni war naa dugg ci transport ma dugg ci transport ñaari at ñett laa ko def génn ci dem jëndi usine ca Diourbel ñu indi ca coow ma dem jëndi usine ca Rufisque seetal loolu te kenn ëpp ma cër ci dara ji waaye bu ma deful dara ban valeur la loolu di am loolu amul benn valeur il faut que nit ñi def dara il le faut absolument parce que sëñ Babacar Si nee na ñaar Maodo tax ma def ko lekk addiya ak sol grand boobu ne dama waatoon ci sama digganteeg yàlla ni duma ko def waaye jaaxle tax ma def ko mu ni bi ma jëkkee tàggu Maodo ni ko damay def commerce nee na mu ni ma dara nekku ci waaye nag dafay soxla nga summi mbubbu cëriñ fu ko nit yóbbu échec la fay am nee na ma déglu lam ma wax nee na may jóg mu dindi téeméeri dërëmi nguur du jox ma te booba kenn xamul na mu toll fortune la woon nee na ma def ko capital nee na mu répété ma bi may gunge ni ma da ngay summi mbubbu sëriñ nee na ma ni kon naa ko def nee ma dem rek jënd marchandise jël ñaari wagon def ko ci wuti Dakar neen naka laa ñëw Dakar dem fekk maam Anta ma ni ko rek soxna si dama indaale ñaari wagon bëgg nga lijjantil ma ko ne mu ni ma loo ci bëgg naa ko def ne ma ni ko kon nag wagon yaa nga ca gaar ba nee na Maodo li ma digaloon ma dem violer ko parce que nekk commerce langage am la am waroon naa wax soxna si ni ko nga jaayal ma ko xanaa ma naan ko nga lijjantil ma ko seetal loolu nee na soxna si lijjanti ko na mu daan defal Maodo mooy lu Maodo ñëw mu maye ko waaw ne man ma jaaxaan nag taaliba yaa ngi ñëw di nuyoo te loolu la ma Maodo tere woon nee na ba mu sottee ma ñëw ci soxna si ni ko naka affaire ba def mu ni ma loo ci bëggoon def naa ko waaw li sa baay daan def yëpp def naa ko may naa ci diw may ci diw nee na xamatuma lu may wax ne ma ñëw ci Maodo nee na toog rek mu ne wax sa affaire ba fu mu mujj ma ni ko affaire ba di doxul mu ne ma foogoon naa ko waxoon naa la ni ku bëgg liggéey da ngay summi mbubu sëriñ loolu mooy jëkk jiitu waaye nee na man maa ko def ne ma rus lool jaaxle
ñu teg ci ñetti fan ma dellu si ni ko léegi daal dama bëgg bàyyi commerce bi te def mbay te mu ni tekk ba mu yàgg ni waa am na lu ma ci gis léegi ma ni ko lan la woon mu ni ma sa tur siiw ci te doo ko jariñoo ndax mbay baykatu ko mën te yéen nag mbayum noos ngeen xam waaw ma te mbayum noos du dox nee na ma xam ni wax na dëgg waaye ba tey gàcc gaa ngi ma topp rek nee na ma toog am ñaari fan dellu si seet si ko ni ko dama bëgg toxu dem Sokone ne mu ni ma tàllal sa loxo ma tàllal sama loxo mu ñaanal ma dem nee na ñaari fan ñett ma réfléchir dellu si ni ko bàyyi naa yoonu Sokone mu ni ma tàllal sa loxo ma ñaanal nee na ma xam ne daf ma jéppi pour wax la ni yooyu farata la pour nag doomu sëriñ nga rek tax nga ni doo liggéey catastrophe il faut que nga liggéey kooku mënul ñàkk parce que du la xañ dara ne liggéey moo gën loolu dafay am toujours man yàlla dafa dogal ragaluma ci liggéey dara moo tax duma bëgg sama njaboot ragal ci liggéey dara waaw loolu toujours dafay am dugg naa ci transportu taxi dugg ci transportu car rapide dugg ci transportu camion liggéey naa ci dër bële ca Mboro liggéey ca Dakar laay nga xam ne fa leen daan nekk kenn mënu la nettali situation ba ñu daan nekk la ma ca sëñ Babacar jëkk ñaanal ma dem mu ni ma da ngay gas ba mu xóot nga def ko fa ma gas ba mu xóot def ko fa foofu la phosphate ba génne ma xam ni ñaan ngaa ëpp yàlla xam na ko Alioune Mbaye Pala député maire bu Tivaouane bés bu ne mu ni ma bu doon keneen daf leen di poñe ñu fay ko ma ne ko duma ci fekk mukk ba tax na yooyu ëpp nañu di ko négliger parce que dafay am njëriñ lu am njëriñ lay doon ndax bi may def transport naka laa ca dem ba véhicule yi di màggat rek ma jël ko joxe ko bi mu nekkee ay taxi bi ñu demee def ko car rapide leen rek laa ca d'accordul woon pour ñu def ci sama tur ci biti xam nga nit ñi lu ñu def rek dañuy wut luñ cee tiitaroo ma ne mukk bu leen ci def sama tur bu leen ci def photo sëñ Babacar yi daal bu mu ci am parce que boo fonkee sa kilifa doo jël photom di ko def ci car rapide kenn du ko def ñi ma xam ñëpp duñ ko def moo tax rek ba ma ca jógee ma dugg ci camion ma ca jógee ma soog a dugg nag ci lijjanti yi tabarkalla loolu rek moo ci ne